kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, yéen ñëpp ay sàmm ngeen, waaye kenn ku ci nekk ëllëg yawmal qiyaam sa borom dana la laaj li nga doon sàmm. mu ni borom kër gi yàlla dana ko laaj ni mu doon sàmmee ak njabootam. borom kër goo xam ni saa bu añ jotee bala moo sukk ci añ bi dana dajale njaboot gépp ñu toog, bu reer jotee bala ñoo reer mu dajale njaboot gépp ñu toog reer, bu ndékki jotee mu dajale njaboot gépp ne leen kaay leen ndékki, bu tukkee indi sërite ni ne fexeel ba njaboot gépp jot ci seen wàll, te bu julli jotee du woo benn ci njabootam, kooku amul kooku ku sàggan la. est-ce que dégg nga wax bi? gannaaw bala ñoo lekk dangaa woo sa njaboot gépp ñu toog, boo indi sërite balaa nga am jàmm njaboot gépp jot seen wàll, looy séddale ñëpp jot, ngal la booy julli wool njaboot gépp ñu taxaw ànd ak yow julli bokkum jullit bi, wala nga jàpp seen loxo ñoom ñëpp ñu leen kañ ànd dem jàkk. kon yow wàllum adduna fexe nga ba sa njaboot baax le, waaye yowmal qiyaam lijjanti woo leen, danga ko layoog sa borom ëllëg ba yowmal qiyaamate, danga ko layoog sa borom boo ëllëgee yowmal qiyaamate. da ngay gis koo xam ne way jur bu toog, way jur bu guddi jotee danaan xale yi dem leen teel a tëdd nelaw ndax suba da ngeen di jàngi, ndax xale yi teel a tëdd ndax suba dañuy jàngi, teel a la yee soxna xale yi ndax dañu war a jàngi suba, teel a la nangam ndax dañuy jàngi suba, ndax dañuy xëy dañuy lii dañuy laa. waaye nag néew na ngay dégg waajur wu naan dem leen teel a tëdd ndax da ngeen a war a julli ji fajar. foofu la problème bi nekk. maanaam ci suñu wàllu adduna moom danañu fexe ba njaboot gi tegu ci bonne condition, waaye mbirum yowmal qiyaam lijjanti wuñ njaboot gi. nga foog ni ëllëg yowmal qiyaam sa borom du la ci àtt, faaw dana la ci laaj, nañu ko bàyyi xel bu baax a baax baa njaga bay mbay, loolu mooy mbir yi. kon kenn ku ci nekk sak njaboot su ëllëgee yowmal qiyaam moom la sa borom tabaraka wa taala di laaj. dégg nga ko moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na baay ji mayul doomam lu gën yar bu rafet rek la baay mën a may doomam. kon boo ko sàgganee ba yar bi rafetul jàngaloo ko xamaloo ko lu baax, yow ci sa bopp yaay njëkk a perte, parce que boo faatoo perte nga ko la doon ñaanal ci àdduna. comme li ma la waxoon démb rek, su fekkee amuloo alal boo mën a saraxe fi sabilillah mu jariñ la ci sa ginnaaw, amuloo xam-xam boo jàngale mu jariñ la ci sa ginnaaw boo fi jógee, fexeel ba say doom baax ngir boo fi jógee ñu di la mën a ñaanal ci sa ginnaaw. waaye yett yi boo ci amul dara perte nga àdduna, perte nga àllaaxira. yal na nu ci yàlla musal. dégg nga ko.